Mas Agri mi leen di jaay ak di leen xelal ci wàllum mbay moo ànd ak partenaire am bii di Astol di indi engrais pëddax yeeg arab yi gën ci réew mi di leen may seen émission li ci biir tool li ci biir tool muy fekk baykat ba ci toolam di waxtaane ay jafe-jafeem ak ay ndamam. variété yooyu daal léegi dañu bëggoon def benn waxtaan bu ndaw boo xam ne ci variété yi Agro-Sud di def parce que lu ci bare expérimenté nga ko en culture sous serre yaakaar naa ñu bëgg nga waxtaan ci variété kaan yi nga xam ne mooy Loleza Afadia Mawenzi ak peut-être ak poivron yi lan nga ci mën a may. waaw léegi ci variété yooyu moom doon variété yu jiit woon ci ñun amoon na yeneen yoo xam moom lañ nekkoon daa ko bay ci plaisant ba dugg ci ba di ko bay ci sous serre waaye da ci am at yoo xam ne dañ cee jékki-jékki ci variété ANC yi fi nekkoon buñ ko bayee sous serre ñu am ci jafe-jafe. ban genre jafe-jafe. ci feebar la ci non du woon feebar problème mu rendement la woon waaw nga xam ne booy xool da ngay dem yàgg nga ne léegi variété yooyu da nga doon xam ba am gène bi dafa jeex xam wala naa nga waaye daal li muy ko maanaam weer yi muy taxaw di ko jur dafa gën a gàtt wala ñu ngi yem ci même weer yi mais rendement bi moo daal. non rendement bi yëpp boppam mooy wàcc ba noppi ci biir serre bi muy def benn kii boo xam ne doo ko comprendre am ci boo xam bi ak lu mujj mi daanaka da nga mujj naan ñun créé wuñ fleur soo ñëwoon soo xoolee gàncax gi day rafet naat lool am li ñu am yëpp waaye mënta jur léegi benn doom fii benn doom fee def nangam daa nga xam day màgg ba mbëkk kii bi. waaw ba mbëkk si kaw kay te léegi mënoo ci am yenn kii man nag ñun nag dañoo xaw a dëgër bopp tuuti ci buñ xasee jàpp dara nga xëy te bàyyiloo ñu ko boo gisee ci yi variété ñoom mataar kii Agro-Sud yi xaw nañ cee fii daanaka dañu ko digtal xaw nañ cee yéex a kii ndax man moom du xëy jàpp dara nga xëy na ma tëb rek nangam baax na rek ñu xëy kii te amuñ ci benn luñ ci dund ba am luñ ci kii léegi nag bi ñu loolu gaaree ñu xëy ñu waxtaan suñu biir daal di jël jékki-jékki rek fekk boobu yaakaar naa ñoom Cheikh Thiam moo njëkk a dugg si yooyu ak ñoom kii après moom xaari ñoom biñ ko defee am na kii waaye forme bi ci njëlbeen xawuñu woon kii te xam Sénégal léeg-léeg ci suñu marché dañoo miin a li ñu xam. waaw forme kaay bi des fois. waaw forme waaw non boobu sax moom dañ ci doon ci ne léegi forme bi te yiñ daan def it dañoo xawoon am base ci marché bi. calibre bi. waaw ak forme bi ni mu bindoo ba noppi te léeg-léeg marché yi dañuy booba miinaguñ lujum bi nga xam dañ koy miin nga xam lu ñëw rek nga xam dañoo soxla nangam lañ soxla jënd ko waaye dañoo miin yenn façon lujum yi nga xam ne ñoom daanaka dañ leen miin ci marché bi. waaw léegi nag loolu bokkoon na ci après ba noppi léeg-léeg ngay def gàncax ba mu yàgg sa xol bëgg ko bokkoon na ci. variété bi daal neex sa xol bëgg ko lool ndax ni mu baaxoo bindoo ak ni mu mel waaye bi ci loolu amee nga ñu daal di changé jékki-jékki changé ci Loleza première Loleza la njëkk a changé. mooy kaani bu jaune bi. waaw bu jaune bi waaw. am beneen bu jaune bi fi dajale ci marché bi. am beneen bu jaune bi fi dajale. wax dëgg yàlla boobu moom jël na marché ndax problème mooy biñ koy dóori dugal dañ naan la safut
waaye ki la koy wax moom xamagu ko waaye bi ñu demee ba ci biir na wax dëgg yàlla am na place ci marché bi dëgg yàlla nag moom am na place ci marché bi baax a baax bu dee ci côté rendement du seen morom ak yi nga daan def bokkul déedéet bokkuñ dara léegi nag foofu ci njëlbeen gi te ñaar daana la ci jaaxal mooy tóortóor bu ruus bi da daan bari waaye ni ñuy tóortóoree sam xel mën naa nangu mu ruusal ko ndax loolu moom fekkee tóortóor na noonu meññee ko noonu yaakaaruma dana continuer dana sori loolu moom sam xel dana nekk nangul na la léegi ni muy tóor waaye boobaa bi ruusal moom da ngay tiit da nga daan kii waaye bi nga demee kan waaye balaa ñuy jur dëgg nag day doon garab carrément buñ xasee ba doon garab nag moom seen njur wax dëgg yàlla neex. kon moom day jur pause continuer waat jur. non bu dee léeg-léeg sax amul pause am na ci ñoo xam ne ci liñ ci remarqué gum waaye loolu xam nga mën naa nekk ci yow liñ koy liggéeyee xëy na keneen su ko liggéey neen loolu mën na cee bañ a am waaye bu dee léeg-léeg sax amul pause léeg-léeg sax leen nga si doon remarqué ci bu njëlbeenu mooy léeg-léeg nga si am ay benn doom yoo xam ci njëlbeen gi dafay xaw a ndaw waaye loolu bu mu la ci jaaxal. su avancé ba doon garab day soppiku day changé carrément su tolloo foofu nag wax dëgg yàlla du moromu benn kaani buñ ci gis. moom feebar yamu ko kii déedéet par exemple wax dëgg yàlla feebar bi doom bi dina bëgg yamu ko. loolu moom ki di baykat laa jàpp ne moo koy def loolu moom du ci gàncax ay doom buy na bëgg yooyu ñaar ci ni nga liggéey gàncax gi benn mooy su fekkee da ngaa privilégié azote te loolee sax day bañ azote bu bëree bëri ba ci li ma jàngat waaw ndax saa soo koy def daf koy ficciloo rek pour gën koo gaawloo dem du ko tee tóortóor loolu sax lu jafe si moom demee ne sax même loo ko def azote du ko tee tóortóor donte mën na ruusal tóortóor bi nag léegi mën na di am ay créé ay ci première kii ay benn doom yu ndaw waaye loolu moom day changé su xasee doon garab nag wax dëgg yàlla du morom su dee maanzoni nag moo am moom loolu remarqué wuñ ko ci moom mënta am doom boobu su njëlbeenu jur moom da nga naan moom du woon am na ci benn kaani boo xam ne xewoon na ci marché boo xam ne sax léeg-léeg da nga leen xaw a nuróole nga xam ne ci jaayu doom beeg kii bi ñela xaay bi non moom day rouge waaye non day verte viré ay buy viré mooy biñ daan récolté comme kii nga xam mën nga koo récolté ci vert bi mën na récolté vert manger mën na récolté vert mën na récolté rouge waaw léegi nag moom mooy xaw a am pause nag ci li ma remarqué mooy dafay na muy juree day jur pause continuer ñeme na nawet nag waaw dëgg yàlla ñeme taxawaaye nawet ndax liggéey nañ ko fi mu jàll nawet di continuer am na ci boo xam ne ñun bu ñu koy dagg wax dëgg yàlla ñoo bëggoon a changer modèle bi ñu doon liggéeyee waaye mëtoon na dagg waaw moog la la woon boobu su dee avaja nag ren laa koy doori bay wax dëgg yàlla am loo xam mënu ko mu ko see wax ak gémanteni moom bay naa ko bay nañ ko ñun wax dëgg yàlla moom macha allah bu am ñaata weer 15 mois loolu ëpp naa ak ñetti weer loolu moom te biñ koy dagg wax dëgg fa yàlla da nga koy récolter di ko dagg waaye nag forme biñ doon liggéeyee serre bi lañ bëggoon a changer moo tax ñu sacrifier gàncax gi dagg ko. léegi poivron yi loo ma ci mën a wax. poivron yi baax na waaye poivron yi dañu ci amoon benn jafe-jafe boo xam ne su dee suuf serre la poivron dafa ñu mu tàngoor moo tax léegi jafe-jafe boobu moo tax léegi am na lu des tuuti nag pour ñu mën cee wax 100% dëgg-dëgg waaye bu dee meññ njëlbeen ak kii moom wax dëgg yàlla moom mën nañ ko macha allah man na meññ mën na kii waaye pour wax na la léegi surtout yóbbu poivron bi si nangami kii ak kii dafa xam leen ndax boobu dañ ko def ba noppi am na seer yoo xam bi ñu ko defee ba remarqué ne tàngoor wee ko xaw a sonal dañu mujj jël ambre def mu tàmbalee changé waaye xam nga gàncax bu xasee ba am benn dayo bi même suy changé mëntu laa jox rythme bu ñu yor ndax fekk xam nga yax gi nii moo koy téye moo koy conduire am na yax gu muy am ci ndeyam loolu mooy conduire gàncax gi su ko xasee raté man ko fay dabu ji waaye dabu bi day xaw a metti te loolu sax ku mën a bay dëgg sànq nag li nga ma wax sànq ne ma ci wàllu
doom yi nëb moom ku dul traité moom lay dal ndax doom bi nëbaay bi sax a koy en général def ci li ma xam boobu te sax bi koy def mu ngi koy jëlee sa bi tóortóor bi ubbiku nii fa la koy weñ a koy def bu ñëwee da ko fay pikiir sax bi ànd ak moom di dund ci biir suy ndawee nag day am doole waaye da koy lekk ci biir su demee ba fi nga toll di récolter ci ngay sentir ne léegi ndekete doom yëpp da koo defoon aw weñ a koy faral def léegi nag doom yooyu nag day soo demoon tey ci ñuy jaay produit dañ laan jëndal nangam jënd nangam préparation lii ñëw la mooy yeneen tóortóor yi ñëw la waaye doom yi ko xas def kooku mënoo ci dara. mais yow variété kaani yi yaakaar nga ni dina intéressé ñi nga xam ne dañu bëgg jël ci marché bi fii Sénégal wala produit yi fii di génne réew mi ci mel ni exportation. waaw ndax loolu daaw ñun moom nanguwuñ ko. dëgg yàlla ndax boo ñëwee di jënd condition bi ngay teg ñun moom lañ lay tegal rek waaye daaw moom nga dëgg yàlla am nañu ko fi doon jënd fii yaakaar naa espagnol la doon ko kii am na ñu leen ko doon jaay fii waaye ñun moom dañoo bañoon. mais daal kaani gi rafet na te am na volume bi nga xam ne bëggoon moom. dëgg yàlla macha allah. sëñ Diop kontaan nañ. ñoo gën a kontaan. jërëjëf ci waxtaan bi yaatal bi. alhamdulilah xam naa ni moom am na loo xam ne mënuñu ko wane ci tool bi ni yëf yi bindoo la mais waxtaan bi moom xam naa ne moom tubaarkàlla gars yi leen kontaan parce que xam nañ ne xam-xam bu wér a ngi fi. et puis tamit kontaan nañ parce que souvent dañuy jàpp ne zone Mbour beeg yooyu mbay mi demee fa noonu alors que vraiment ay champion yu fi toog yoo xam ne vraiment nit ñi war na leen gistu état beeg service yi te tey sax ñu ngi ko ànd ak Cheikh Ndiaye ki nga xam ne mooy SDDR bi yaakaar naa moom tamit am na lu bari yéen a koy seq di liggéey fii depuis li mu installé woon ci biir zone bi. ah suñu si am jàmbaar waaye nag man ay xuloo lañ si doy waar. déedéet man du ma ko wax si sant bi sax waaye moom bu ñëwee si waxee ma ne ko yéen état daal yéen a ngi noonu rek dox leen ngeen dem xanaa yéen war leen nangu leen def li ngeen war a def moom yow ngeen dox di def rek waaye wax dëgg yàlla nag jàmbaar la moom di ndax moo ñu gëstu si nag moo ñu gëstu si jéem ñoo xam di dagg ay itam yi di fi ñëw su fekkoon service état yëpp ñu ngi def noonu su boobaa lii lay umpale ci zone Mbour bi du leen ump léegi nag bu dee tey ji ci suñu kaa ñun ni ñotee di jéem ak a jéem a doxal état moom mooy ju mën ñoo jéem a gëstu xam ne ay doomam ñu ngi ci nàngam di góorgóorlu pour mën a développer loolu moom mu jéem saa dox waaye su jéemut dox it dañuy jéem ba fañ mën a yam rek ñaan yàlla mu kii waaye nag su fekkoon tey ñii ci comme moom mii ni muy doxee la suñu administration yëpp di def yaakaar naa ne fuñ ci nekk danañ changé dëgg rek neexee nag dëgg yàlla ndax ñun ñu ngi si toog suñ ko ne demuñu dikkuñ léeg-léeg sax mu bëgg yoo xam ne dañuy bañ la tax loolu nag mooy gannaaw dañuy ñoti di jéem ak a këlëng-këlëng yi duñ bëgg dara lu ñu ko yàqal lii la rek waaye du leneen loo xam ne kii waaye moom wax dëgg yàlla sant nañ ko de ndax Wi-Fi gi nekk ci moom ak jéem a gëstu fi mbay mi jëm ak fi mu jëm su fekkoon moromam yi fi ma sa nekk yëpp loolu la ñuy def li ump état yi zone Mbour bii ba jàpp ne zone touristique la du ko ump. jërëjëf Diop. waaw waaye beneen bi nag moom bu la seetsee ba taxawaayu état. waaw soo demee seen dëkkuwaay yi de da nga naan léegi gannaaw ñoom seen dëkkuwaay lañ defarut man de xaar ma ci état dara kon nag loolu état war na ko seetaan.